billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di yeesal sunu cofeel ak sunu topp ku wóolu ak yaakaar ak doyloo ak ku bëgg ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. di leen siyaar yéen ñëpp ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, muy rabiul awal di weeru gàmmu. di siyaar ñëpp rek di dellu di bég ci mbégte mi nga xam ne moom la ko tedd ga daan bég Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul su weer wi masana teru. ñoo ngi ci mbég moomu leen di siyaari ñëpp di ndokkeel ñëpp. ma indi nag tënk bu gàtt rek ci wàllu li ñuy tuddee tahdiidu nasli, te mooy planning familial bi nga xam ne bu dee ci anam bi ñu koy def dafa bari ay conséquences, am ay effets secondaires yu bari yu mën a jural jigéen ñi. te lu jiitu ñetti junniy at ba ñaari junniy at ba junniy at planning mi ngi doon am ci gàncax naturel. fu jàng histoire ca Égypte gu njëkk ga daa nga fekk soxna yi ñooña fa nekkoon di ay Ramsis, ay Firxawn daan ko jëfandikoo. la ko jiitu ci gannaaw noonu ba ci jamono yu mujj yi ci Grèce gii, seen jigéen ñi buur yooyee daanañ sukkandiku ci gàncax naturel yi pour def planning familial, mooy li ñuy tuddee tahdiidu nasl bi. ba bi lislaam ñëwee, boroom xam-xam yi spécial ci wàllu faj, ci wàllu gàncax, paranti yi jàngale nañ ci lu bari, bind nañ tamit lu bari. bu dee ci lislaam nag am na ak wuute goo xam ne bokkul ak ñu diine yi ko jiitu woon wala nit ñi nga xam ne dañoo tënkul ci diine. planning dafa am ko lislaam may, koo xam ne lislaam may na ko mu def planning, maanaam fiqh bii ñuy jàng rawat na ci ngirum Maalik yi nga xam ne bu dajee ci jigéen sañ naa limité am juróom, sañ naa arrêté wala mu soreere njur mi. loolu fuqahaa yi dañoo wax ne képp koo xam ne docteur dañoo xool ba xam ne yow mii soo amatee doom da ngay faatu, sañ ngaa def ni ñuy tuddee limitation ci wàllu njur, maanaam planning. koo xam ne docteur yi ñoo xool ba xam ne yow mii soo defut planning boo amatee doom da ngay faatu, lislaam may na nga def planning. am na ci fuqahaa yi ñu dem ba wax ne bu fekkente sax même bu juree doom da koy tax a ñaaw, bu juree doom da koy tax a ñaaw wala da koy gaaw a màgget loo, sañ naa def planning. am na ci fuqahaa yu wax loolu. wala koo xam ne dafa yor wéradi goo xam ne mënut a ànd ak am doom gi jege na ba soo amatee doom da koy jural wéradi goo xam ne mën na caa ñàkk bakkanam, su boobaa lislaam may na ko mu def planning. fuqahaa yi wax nañ ci lu bari. kon ki ko lislaam may kooku la ñuy jàngal nan lay defee planning ci gàncax naturel yi. waaw kon ki lislaam may mu def planning ci sart yooyu la ko mayee. ku ci bëgg lu gën a yaatu dellul ci téere fuqahaa yi. kon liñ ciy jàngale tey mooy ñi nga xam ne lislaam may na leen ñu def planning nan lañ koy defee ci gàncax naturel yi. mën nañoo jël lu mel ni naanaa ordinaire bi. naanaa ordinaire bi nga di ko jëfandikoo bala ngay seq ak sa borom kër, danga koy def ba mokk nga koy def sa kanam, bàyyi ko ci ab diir door a sëy. loolu mën naa tax nit ki am juróom soree torop, mën na dem sax ba mën na caa bañ jële ëmb ca jaxasoo boobee. boroom xam-xam yi dañuy wax ne kii faral di jël naanaa balaa seq ak borom këram dara, xaw ko tuttul def ko ci kanam ab diir, kooku ca tëdd boobee mën na caa bañ jële ab ëmb. kon loolu benn la. ñaareel bi mooy li ñuy tuddee diwu niim. garabu nixmaa yii seen doom yooyu am na diw, dañ koy jaay. diw googu tamit nit ki bu koy faral di frotter ci kanamam loolu
bu ci sëy boobu mën na caa bañ a jële ëmb dañ ko doon jëfandikoo depuis ay junniy at ci ginnaaw njëkk ñuy moderne wàllu faj moo fi nekkoon diw bi jógee ci doomi niima comme kum neex mën ngaa jël niima doomi niim yooyu saal boobu nga defara sa bopp diw fii Sénégal jigéen ñi ci daan génn diw ay jamono léegi nag ci réew yi naa li gën a yaatoo di ci defar diw googu ki koy frotte ci kanamam mën na dox mën na sorele am njur torop waaw mën na sorele am njur lool bi ko ñetteel mooy xorompole nag moom mën naa tax jigéen gi dootul am doom abadan ci anam gii mooy su gisee reegal wàllu deret ba deretam jeex mu laab foofu deretam jeexe foofu mu laabee rek saa bu xëyee mu jël benn doomu xorompole saxam wann ko maanaam du ko saxam bi koy wann maanaam fi mu gisee reegal ba reegalam jeex nga xam ne laab na foofu lay tàmbali saa bu xëyee mu jël benn doomu xorompole mu wann ko tegale ko ba mat weer mooy fanweeri fan yu mat sëkk yoo xam ne jëlalu ko loolu mën naa dox diggante nit ki ak am doom bu fekkee dafa dox diggante nit ki ba ak am doom nag mu dem ba bëgg amaat doom su waatee ne am na ay conditions yu xam-xam tëral yu nit ki mën a jaaraat ba amaat doom comme da ngay gis ne waxtu ne rek xam-xam moom waxtu ne am na solution kon nit ñi bu ñu fexee ba tënku ci xam-xam jafe-jafe yu bari day daal di saafaroo kon ki gis jigéen gi gis mbaax ba mbaaxam jeex mu laab nga xam ne set na saa bu xëyee mu jël benn doomu xorompole wann ko ba mat fanweeri fan kooku mën naa bañatee am doom kon kii ko bëgg a jëfandikoo mën na ko jël ci anam googu su ko defee noonu ba mat weer nag mu dem ba yàgg mu bëgg a amaat doom su boobaa dafay jël nit ku xar maanaam bu ñu toggee ndawal xar yi ba mu toll ci ñor am na diw guy ne ci kaw diw googu bu ko tonnee di ko faral di jëfandikoo mën naa dellusiwaat ak am doomam noonu la ko diw pitax ma ne ngay togg ay pitax wala ay xati bam lal diw gu mboq googu muy lal ci kaw niin bat nga tonne ko di ko jëfandikoo kuddu suba ak ngoon kuddu suba kuddu bëccëg kuddu ngoon mën naa tax jigéen gi ñàkkoon a am doom loolu mën naa delloosi muy am doom kon nga gis ne xam-xam waxtu wu nekk am na solution kon ñetti ñi nit ki mën na koo jëfandikoo ngir sorele am juróom ngir def planique ngir yeneen ak yeneen ci kaw nag ki ko lislaam may moom xamu ci daal ku ko lislaam mayut moom xamu newuñ waaye ñi lislaam may ñu def planique mën nañu ñu def ko anam ji ci ñetti yi ma jàngale muy naanaa bi muy diwu niim bi muy xorompole bi ngir sorele am jur ak ngir arrêté am jur kon yooyu yëpp mën naa nekk ñuy siyaare ñëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm des na tamit yeneen xeeti gàncax dañu indi yooyu rek waaye am na yeneen yu des yu bari te li ñu amoon ci temps moo jeex ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu